voilà nuyuwaat nañ leen beneen yoon yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy teewlu sur la Kaolack TV la chaîne leader ñu ngi waat ak beneen invité ci seen biir émission à vous la parole tey ñu ngi ak beneen jeune ci biir Kaolack daal di nag fas yéene waxtaanee lépp rek loo xamante ni soxal na wàllu politique di actualité bi nga xamante ne moo nekk fi ñu toll nii ci diwaanu Kaolack tey nag ñu ngi am comme invité Amadou Sembène nekk responsable des jeunes yu ADICAP bu Serigne Mboup waaye tamit chargé de l'organisation de tout ce qui est activité chez les jeunes de Serigne Mboup donc tey moom mooy suñu invité ñu ngi leen di nuyu balaa ñu koy jox kàddu gi di leen rek nuyu bu baax a baax di nuyu sama caméraman ni l'infatigable Thier et El Hadj maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen nuyu ñi nga xamante ne ñuy seetaan ñu ngi gis message yi bu baax a baax di wax rek ne seen wóolute moom la ñuy doxee waaye dañuy bàyyi rek ki nga xamante ne mooy suñu invité mu daal di nuyoo ak ñi nga xamante ne mooy téléspectateur bu Kaolack TV Amadou ñu ngi lay nuyu bu baax. bon salaamaaleykum Amina ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la jox sa wàcc waaye di leen jéegul aussi ci émission bu guddee bi di nuyu sa caméraman yi Thier ak El Hadj ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di ñaan yàlla ñu commencé ci émission bisimilahi rahmaani rahim jeexal ko aussi ci alhamdulilahi rabil alamin ñu ni tamit ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di rafetlu sa teewaay ci suñu plateau tey émission bi nga xamante ne fii la lépp di leeree nga doon ndaw boo xamante ne ci Serigne Mboup nga nekk responsable des jeunes yi nga xamante ne ñoo nekk si ADICAP tey Serigne Mboup nekk leader boo xamante ne mën nañ ne quasi totalité jeunes yi ñu bëri am na ñoo xamante ne jox nañu ko li nga xamante ni moom mooy seen kàddu fas yéene ànd ak moom tey mu mel ni yéen ñi am ngeen ci rôle bu am solo boo xamante ni joué ngeen aussi. waaw Amina li nga wax noonu d'abord noonu la demee parce que président Serigne Mboup bi mu amee confiance ak kóolute ci jeunesse am daf ñoo bàyyi pour ñu doxal ndax xam na jeunesse bi mu yor xam na jeunesse aussi tey bi nga xam ne moom la Sénégal yëpp soxla rawatina Kaolack moom yàlla dimbali ko mu tel cee jot moo tax donc liggéey bi mu bëgg pour mu def ko yëpp da ko yaakaar genn wàll gi yëpp ci jeunesse bi ci la gën a porté choix am ci jeunesse bi pour ñu jox ko mairie Kaolack bi te am naa ci yaakaar bu baax a baax ne choix boobu mu def moom du ko rëccu te incha allahu rabbi yàlla dina def li gën ci moom. en tant que jeune ngeen nekk ci benn dynamique boo xamante ne dafa xaw a jafe muy élection locale fii ci diwaanu Kaolack ngeen gis ne yéen a ngi jàkkaarloo ak ay candidats yoo xam ne kenn ku ci nekk rek mën ngeen jàpp ne mën nga yore mairie bu Kaolack. ñun nag jàppewuñ ko noonu. ñun pour ñun Kaolack benn candidat moo fi muy président Serigne Mboup. mais nag am nga ñoo xamante ne da ngeen a jàkkaarloo ak moom bàyyi leen. waaw non jàkkaarloo nañ ko ci ay papier mais ci logique du jàkkaarloo ak ñoom parce que du ñuy candidat. te ñu dem ñu valider leen seen liste. tegal leen ko ci table ba pare nga ne du ñu ay candidat. waaw mais mën na ne loolu mën na nekk mais ku ci nekk da ngay waxe sa conviction ak sa ambition bi nga am ñun conviction ak ambition bi ñu am jàpp nañ ne Kaolack benn candidat la am muy président Serigne Mboup. ñi ci des ay alliés lañ dañ cee topp ci gannaaw rek mais du ñuy candidat. Serigne Mboup face ak ñi nga xamante ne mooy Modou Ndiaye Rahma Serigne Mboup face ak ki nga xamante ne mooy Babacar Lo Ndiaye Yewwi Askan bi ñëpp ñi nga xamante ne nii ñu ngi fi ak candidat yooyu popularité bi nga xamante ne am nañu ko tey ñu gis Serigne Mboup avant muy nekk li nga amoon muy doon candidat. à la mairie de Kaolack. daf fi nekkoon mais implanté wu fi dara lu tax Kaolack waaye war ko mën a xam. non implanté wu fi dara yow yaa koy wax mais bu la neexee sax nga wax ndax journaliste nga parce que jot gi nga am man awma ko yow am sañ-sañu xëy suba 24 heures sur 24 di wut ay information ci président Serigne Mboup président Serigne Mboup def na fi dara wala defuma ko loolu c'est Kaolack waaye ñoom ñoo koy gérer kantaan nag candidat yi nga tudd man damay jàpp ne mu njaay xaw ma mu njaay nax ma lañ koy wax xaw ma mu njaay rax ma parce que man comprendre ma ko sax waaw man nag dama jàpp ne mu njaay nax ma la waaw bu dee kooku ngay tudd moom kooku ñun considéré ko comme candidat parce que candidat boo xam ne bañ na laa yow sa liste validé nañ ko ba tey mosoo taxaw ci benn programme ne lii mooy sama programme li nit ñiy def di ci yëngu as néew sax amoo fitam ñemewoo ko ñemewoo wàcc askan yi kon ko jàpp naa ne du candidat xëy na peut-être dañuy xaar bañ ne suba la ñuy def élection yi mu soog a joxe programme am. est-ce que du plan d'action boo xamante da koo teg tamit. ban plan d'action ku jàngul man tam plan d'action amul benn opportunité amul lenn lu muy rendre waa Kaolack kooku amul benn plan d'action la mooy plan d'action naxante te Kaolack waay yeewu nañ na mu doon nax ak léegi ça fait duñ benn. naxante na ba li mu bëggoon a def yëpp ci suufu Kaolack xam nañ ko léegi nañ xool nag fa wànnante mujj ay bëtam. mais lan moo tax à chaque fois ngeen bëgg a jël Modou Ndiaye Rahma ak suufu Kaolack est-ce que doo dugg ci point boobu ngeen leeral ko parce que moom aussi taxaw na setal boppam waaw mais mu ngi setal boppam en fait. waaw mais qu'importe mën nga setal sa bopp mais ay kayit moom ay kayit tubaab kayit la xam
bu ko neexee mën na seetal boppam lu tax ñuy wax problème suufu Kaolack c'est parce que Kaolack moo amatu suuf te lépp carte la koy def butur ngale lay def politique boobu la am butur ngale bu ko wóora ne la mu bëgg ci sëriñ boobu dana ko def mu xëy suba rangé wu kooku lu ma leer la waaw ndax 2011 gëmu woon APR nekk ko fa woon Idrissa Seck la ne woon ba muy xotti bulletin yi ñu nga taxaw ndax boobu man maa ngi woon PDS doon CG li moo xam naa ko kon gëmu leen sax poosam la gëm moo tax ma ne la mu njaay nax ma la ñam daan nax nag suñu yaay ñañ doon nax ak suñu maam yi ñu doon nax ñooñu seeni dooma yeewu yee askan wi wàcc ci Kaolack gii wër ko ndomba wax ak nit ñëpp jaay suñ candidat président Serigne Mboup ba nit ñëpp yeewu. waragu leen ko ndongo ndax yéen ñaar yéen a tegante mbagg. waaw waraguñ ko ndombo Modou Ndiaye Rahma fu ñu tudd Modou Ndiaye Rahma tudd fa Serigne. xanaa xamul li nga maam ça veut dire li ngay wax ni sax daf may mën a xari man Serigne Mboup di ci teg Modou Ndiaye Rahma parce que duñ benn. mais candidat la comme non moi. non c'est parce que pom du moroomu new pom du moroomu new kuy tëkkale Modou Ndiaye Rahma ak Serigne Mboup boobu da ngaa xamul Serigne Mboup umpale Modou Ndiaye Rahma mais ñi xam Modou Ndiaye Rahma Modou Ndiaye Rahma sax jour élection yi bu duggee moom Serigne Mboup lay votal. maa la wax lu mel nii. nit ñi ñu ngi dal ci seen kaw Moussa Fall dal na ci seen kaw bu baax a baax yéen amu leen benn plan. kan Moussa Fall. nee na Serigne Mboup yàgg naa nekk Kaolack te musuñu fee defal dara moo ko wax archive yaa ngi fii. xam nga man genre politicien trafiquant de personnes yooyu. mais est-ce que du dëgg aussi. waaw bu dee dëgg la moom xam na moom bu tëddee ci kaw lalam na njëga naa yoo la ñoo xam kuy Serigne Mboup moom mu xam ko xam Moussa Fall moom mooy kan. Moussa Fall yàgg na ci politique. non ci ban contexte la doon politique Kaolack fii ñi fi nekk di def politique business ñëpp xam nañ leen Moussa Fall bu ko Serigne Mboup ubbiloon buntam du dem ci Modou Ndiaye Rahma nee naa la buntu Serigne Mboup ñu koy fëgg bari nañ koŋ-koŋ gi bari na trop entrée jafe moo tax ñoom ñëpp ñu yor seen micro. da nga bëgg a doon maire di bañ entrée. non bañuñu entrée Serigne Mboup ku dugg rek la bëgg. xoolal Serigne Mboup wàcc ci terrain bi ngir jël xoolal Serigne Mboup ñu dugg ci mouvement ADK bi ñëpp benn par benn nga xool yenn genre de personne lañ Serigne Mboup bañ ta ànd ak kii que ce soit ci Kaolack mais suy ànd ak ni day am ànd ak maanaam ay personnalité yu am ambition ñoo xam ne seen parcours rafet na ba tax ëllëg si biir kat ñii bu ñu demee kër Amina dinañ fa wax nii pour mën a convaincre des gens mais Moussa Fall kan la mën a convaincre actuellement nii koo xam ne mbootaay gu ne taxaw nga fa dig leen loo xam ne naw sa poos. Moussa Fall bi nga xam ne bu wootee day fees dell. waaw non woote mu fees yow mii sax mën nga ko Amina mobilisation la rek te Modou Ndiaye ndax maa leen ko jiite loolu yow mën a le roi di mobilisation moom la li nga war a doon roi mooy xool urne ñan ñoo lay votal ñan ñoo war a mën a voté électeurs yi nga am ñun foofu la ADK tollu mobiliser bu la neexoon léegi Serigne bu feesal fële feesal ko yomb na mais Serigne bi ni mu koy feesal da koy feesal ñi nga xam ne dañ koo gëm am ambition jeunesse bi topp ci gannaaw Serigne bi ñun ñoo ci gën a néew diplôme man commerçant la sama président bi may jiital muy bàjja commerçant la booy ci topp ñëpp jàng nañ ba yor seen diplôme bés boo ñëwee ci ndaje Serigne bi ba gis jeunesse bi taxaw ci kanam nga xam ne ñii nekkuñu ay analphabète jeunesse boobu lañ doon njëkkante te Serigne Mboup njëkk na ci téye na ko amee keneen du ci jotati nag lu ne nag ñu ngi koy def mais mënuñ ci dara. mais est-ce que bu ngeen jotee maire bu Kaolack du ngeen ko def centre commercial. est-ce que bu ngeen jotee maire de Kaolack duñ ko def centre commercial. xam nga mooy li ma la wax noonu ñiy wax loolu ñëpp amuñ vision. ah mais xalaat la comme xalaat yëpp. waaw non ça veut dire. comme yéen comme Serigne Mboup léppam commerce la est-ce que bu ñu leen joxee maire bu Kaolack du ngeen ko def centre commercial tamit. est-ce que bu ñu joxee maire Kaolack ñu def ko chambre commercial bés bu ñu joxee maire Kaolack dinañ xam ne ña doon nekk maire Kaolack ak léegi duñ benn de te bés bu ñu falee Serigne Mboup maire Kaolack jusqu'à la mort du wàcc ndax programme am. mais loolu foo ko teg. waaw déglu Amadou loolu foo ko teg dañoo nekk ci réew moo xam ne jeunes yi dañoo màgg. seen xel yi dañoo dafa jéggi fi nga xamante ne fa la seen xel yi maam yi nekkoon fa la seen xel yi bàyyi nekkoon changement la ñu wax le président Serigne Mboup tegaguñu benn yoon loxo ne lii la defal askanu Kaolack yow nga toog ne bu Serigne Mboup jotee maire bu Kaolack du wàcc te yéen tegagu leen programme boo xamante ne nit ñi mën nañ ci teg seen bët. xam nga président Serigne Mboup defalwul dara Kaolack d'accord mën naa la ko wax mais président Serigne Mboup amul benn ndomba tànk ci gouvernement bi buñ ko war a mën a jox pour mu rendre compte président Serigne Mboup ci alalam moom waaw mais laaj na ko xamul lu tax
su fekkante ne ñun doon jiital Kaolack am nañ acte de grandeur boo xam ne bu ñu gisee benn homme de développement benn opérateur économique mën na andi ay projet pour mën koo jëmmal ci Kaolack ñu ubbi par la grande porte pour mu def ay investissement am ci bañ koo xiir ci politique su boobaa ñu xam kan mooy Serigne Mboup mais jéem na ko benn yoon ñaar yoon ñetti yoon autorité dina woon lu ci Serigne Mboup xëy suba di ko jéem ba suba ngoon guddeeg bëccëg ñu xëy suba yàqaat loolu ba mu set wecc waa léegi est-ce que loolu mooy jëmale réew kanam président Serigne Mboup bi ñu koy jox chambre de commerce duñ ko politiser mais nañ xool contexte rek ak logique ñun ñi xamuñoon chambre de commerce et pourtant ñun commerçant lañ am na commerçant yu bëri yoo xam ne xàmmewuñ marchand bi ak commerçant bi tant que yaa ngi nekk ci informel marchand nga tant que yaa ngi formel am say papier ay services de commerce et tout temps commerçant nga mais ñun ñii xamuñ woon loolu président Serigne Mboup xamal nañu ko président Serigne Mboup xam na ne ñun ñii ñu moom chambre de commerce moom moomu ko loolu xamuñ ko woon bu njëkk te xam nañ ko ku daan dem chambre de commerce bu njëkk ak léegi nga xam ne dox na wala doxut port bii ku fa daan dem démb ak barki démb di nga xam ba xam Serigne Mboup changé na ko wala changé wu ko projet yi nga fi daan dégg yëpp ñu naan bote bi port bi dañ koy waxee et tout ça loolu yëpp projet Serigne Mboup la du projet état waaw mais qu'importe moo tax ma ne la amagul benn ndombu tànk ci état bi sëgëm ñoom ñi nga xam ne fi représenté APR nekkoñ fi à l'époque Serigne Mboup mën a dem développé ko ci ay moyens yooyu andi projet boobu teg ko ci loxo askanu Kaolack bi ñoom ñoo waroon a appuyer Serigne Mboup pour projet boobu jàll mais su fekkente ne Serigne Mboup dafa def le maximum possible li mu mën ba pare ñu xëy suba di gor ay tànkam kooku Serigne Mboup mënu ci dara. non du ma lim non xam nga ñu koy gor ci APR lañ bokk. waaw non du ma lim parce que xam luy problème bi Amina yow li nga mënut man ma mën ko su ma ko mënee jàppale ma ci liggéey ko te Kaolack tax du ma ne te Serigne Mboup tax de yow mënoo man ma mën man am naa ay partenaires yu mën a liggéey Kaolack ma dem jëli leen su ma leen andee nga la nañ réaliser loolu rien que ngir askanu Kaolack mën cee gis seen bopp loolu nag su amul c'est parce que autorité fa nekk ñoo bëggul loolu mais suñ ko bëggoon moo am parce que moom président chambre de commerce kese devoir am mooy waxi port bi mbootoo di fi ñëw accès bi dugg fii. opérateur économique. waaw. catu ma ne de macha allah da ngeen a yor nag waroon ngeen a mën a jàppale Kaolack. waaw non muy jàppale maximum li mu mën parce que Kaolack bari na ay opérateur économique boo limee investissement Serigne Mboup doo ci tegaat keneen boo ci teg ñaar la wala ñett amaatut te boo demee Dakar ñaata Saloum ñoo fa nekk ay opérateur économique buñ toppoon ci tànku Serigne Mboup kon Kaolack romb na fii ñu jéem Serigne day jéem rek parce que dafa boole alalam di ko ci def ndax Kaolack développé te olof Ndiaye nee na aussi nag bu ñuul boo ci amee soo mu weex jëlal te Serigne Mboup loolu lay def ak ñun. est-ce que jàpp na contrat ak commune bu Kaolack moo jeex rek mu bëgg a defaraatal poosam. contrat comme lan. non bu jëlee maire da koy gën a arrangé en tant qu'opérateur économique. wa Serigne Mboup bu jëlee maire boole koog lee daf ñuy gënal ñun parce que xam lu tax. est-ce que du ko arrangé moom ci poosam. non avant mu koy arrangé parce que Amina ñëw bi nga ñëw fii ak man toog bi ma toog fii ñut suñu arrangement moo ñu fi andi dëgg loolu dëgg. sa arrangement non ak yow ak yow sa arrangement man heure bu ma xëyee suba ba ngoon jot doxuma ci sama arrangement Serigne Mboup su ma demee du mu recevoir ndax loolu la ñu gëmloo. nit ku ne boo xëyee suba da nga war a xool ci sa arrangement ba pare d'abord soog a juutu leneen ndax loolu la ñu jàngal su fekkante ne moom day dem ak arrangement boppam personnel am Serigne Mboup mën naa bañ a laaj mairie Kaolack parce que macha allah suñu borom dénk na ko lu mu mën a dundee ba keroog muy faatu kon day toog Ndakaaru Serigne Mboup laaj mairie Kaolack dafa ko rien que ngir marqué empreinte am mais amatul lum ñu desal ñun Serigne Mboup kenn du ko présenté. amul kuy présenté Serigne Mboup ci àdduna bi ñun nag Kaolack dañoo am lu jafe fii koo fi dénk maire day xëy suba uti ay partenaire boole kooki moyen maire bi yëpp def ko ci fuuf ñëw toogaat mais Serigne Mboup fi ñu toll nii partenaire yaa ngi ko signe fang pour ñu ñëw ndax amoon na ko bien avant ko kon ngala na Kaolack yi ibbi seeni bët xool ñun candidat bi ñu yàlla tànnal ren mooy li gën ci ñun buñ ko essayé abadan Kaolack dootul baax c'est la seule raison bu am 4 portes toll fii mu toll Amina loolu ñaaw na dafa ñaaw benn route nationale lañu am xawma ñaar bi jaar bongi rek bi jaar Ndorong dugal suñu tali yi nekk ci biir dëkk bi tali yoo xam ne dañ ne maire bu ne xëy na peut-être boo ko defaree faatu Kaolack rek la am waaw Serigne Mboup boole li ko neex ak li ko naqari bëgg a développer Kaolack Serigne Mboup bés ba mu sampee ndëndam képp ku doon Kaolack quoi di samp sa ndënd da nga ko war a rocce
ñëw tafu ci gannaawam. ñëwaat nga Samba. waaw dem yàkkal ko. non du question yàkkal de parce que olof Njaay neef na yàlla moo bindu waa ji yebal fa gaañi foo gaañi dem ci waa ji mbir mi sotti te waa ji sëriñ buub la na fa ñëpp dem mbir mi sotti mu jeex. ñu nekk quelques mois ak élection locale yi. loolu mooy seen programme parce que yéen ba tey yéen a ngi wax contre Rahma yéen a ngi wax contre kii yéen a ngi wax élection yi jege si na gisaguñu benn yoon seen programme yow ndaw nga ban programme la sëriñ bu teg pour ndaw ñi. programme bi sëriñ bu teg pour ndaw ñi c'est très simple su ma ko fi doon wax du fi jeex. non waxal ñu si parce que ñun dañuy soxla aussi programme bi ngeen teg pour Kaolack. waaw mais xamoo Kaolack du ndaw ñi. mais yéen ndaw ñi la ñuy wax. sëriñ bu programme Kaolack la teg. maa ngi ñëw ci loolu mais yéen ndaw ñi. waaw non programme ndaw ñi sëriñ bu sañoon kuy Saalum doo some da ngay liggéey. ban plan d'action ngeen ci teg. Amina nag yow loo bëgg. ah déet damaa bëgg a xam rek xam nga tey bu fekkee da ngeen toog ne yéen da ngeen a jël ndaw ñi yëpp. teg ko ci seen ginnaaw sëriñ bu moo tee ndaw ñi nga xamante ne dañoo am seen i diplôme xanaa au moins kay si programme am sax génnee na ci loo xamante ne ndaw ñi dañ ci mën a gis seen bopp. waaw yow mi nga xamante ne yaay responsable ndaw ñi. xam nga ba jamonoy baax. état la majeure partie du ci joxe liggéey secteur informel ñooy joxe liggéey du dëgg boo xoolee sëriñ boobu li muy employé macha allah. amul benn homme d'affaires bu koy employé ci Sénégal amul man ma ndaw mi tuuti li ma jot a xam tuuti ci ay entreprise am bëgguma koo lim sax. mais du non dama lay expliquer rek waaw foofu laay waxee fa laa jëm dama ne la ki am visionnaire boobu jël ay entreprise li ci ëpp doole mu installé ko à Dakar xool ne Kaolack gii war na ko mën a installé à Kaolack pour lan chômage bi ci Jakarta yi wàññeeku. ban entreprise la sëriñ bi installé Kaolack. TV sax ñëpp xam nañ ko ndax télé la usine bi ne ko woon a ngi nii ña fay liggéey amul benn revenu buy delluwaat ci sëriñ boobu ñoom ñoo koy gérer seen bopp mu gunge leen sëriñ boobu bari na ay industrie yu mu bëgg a toxal jëlee leen Dakar andi leen Kaolack mais mënu ko 100% parce que nekkul maire. mais xëy na bés bu ko yàlla joxee maire bi la ko ñële doon xañ dina am possibilité def ko bu ko defee chômage bi Kaolack wàññeeku. te jàpp nga ne président Serigne Mboup moom moo mën a dimbale Kaolack chômage bi wàññeeku mais yaa ngi koy wax sànq programme bi nga xamante ne mooy lañ teg pour Kaolack Serigne Mboup war a mën a changer Kaolack parce que jàpp ñu Kaolack soxla na changement muy lu mu yàgg bëgg. te est-ce que mën nga dugg ci programme bu parce que tamit ñun dañu koy soxla pour xam programme Serigne Mboup. changement Kaolack ci ñaari la départ. assainissement environnemental. ci wàllu assainissement lan la Serigne Mboup teg. ci wàllu assainissement lu Serigne Mboup teg ci programme am mooy avant tout xam nga ne moom assainissement Kaolack mooy liy gën a métti ci àdduna bi li la koy firndeel mooy bi mu jëndee benn pokolin wu 350 millions ñëw andi ko mais daf ko teg ci loxo DG Mbaye Ngom ne pokolin bi waa Kaolack ñoo ko moom. ku ko soxla ñëw def demande fii ñu abal ko mais pokolin bi mu ñëwee demal nangaan benn si boobu laa jox demal nangaan la fa xotteeku woon ci ay yoon mu jëm ndox mi jaar fa muy dem ci waax yi pokolin sëriñ bi boobu moo ko defee et pourtant du maire fii nag la ñuy toog naan sëriñ boobu nee sëriñ boobu naa mais ku dugg nangaan daaw ren jii nga dugg fa ñoom ñoo ko waxal seen bopp te doonagul maire ñu ne ki ñuy defal lii te nekkul gu maire ngalla bum ñu rëcc nañ ko jox suñu maire bi suñ ko joxee suñu maire bi fii mu jaarale nii ndox mi dafa jaar ba ren ñu amuñ benn problème kii ku ko jox fii mu defar dëkk bi muy benn demal waaxi nangaan yi sëriñ bu du maire teg na fa pose première pierre dem fa suba waxuma teg ko de génn dem sa yoon de da koo teg tey xëy suba matériel bi ñëw ñu ngi koy liggéey boo xëy suba mën nga jël say caméra nga dem xool ko te nekkagul maire waa ki lay jox ndékki bu la diggee añ est-ce que doo ko gëm nag. non du question gis-gis Kaolack am na yoon bu ndox yi jaar mais boo toogee ba yàlla ji xiin nga ne yaa ngi wax ay canal yaa ngi rey nit ñi gis nga moment bu ñuy defee canal ci moment bii la nawet bi jeex na ñu waxi canal yi te am nañ ci benn programme boo xam ne bu ndaw président Serigne bu pare na sax pour intégrer ASC yi ci biir commune bi
pour environnement assainissement bi ngay xool nii lépp nga xam ne da daan génn ci maire bi ñu koy jox benn partenaire naan ko moo gagné pour wàq canal beeg yooyu non loolu dootul amati. association sportive et culturelle ya fa nekk ñoom la maire bi di lëkkalool rien que balaa taw bee ñëw ñoom ñu mën a génne déchets yi nekk ci biir kii bu fekkente ne am na lu ñuy fay mu daan jëm ca ñooña ñu koy lekk di ko defee nu mu leen neexee su boobaa waa koñ ba ñoo koy jëlal seen bopp ñoom su baaxee ñoom la su bonee ñoom la te jàpp naa ne man du ma dëkk ci koñ di def lu bon. loolu yëpp ci ay projet Serigne Mboup. bari na ñaar yooyu la rek Kaolack boo soxalee ñaar yooyu rek am nga yoon boo leerale Kaolack. mais commerce bi nag. commerce bi ci pàcc bi nga féetee. waaw. parce que yéen li ngeen di ñaxtu bëri na trop moo tax yéen commerçant yëpp ngeen jàpp ne Serigne Mboup man choix bi commerçant yi def dem ànd jeeg Serigne Mboup. lan moo tax ngeen jàpp ne Serigne Mboup moo leen mën a jàppe alors que Modou Ndiaye Rahma mu ngi fi di social ba bëgg a dee. non ñëpp ngeen ne ko fi ñëpp ko dem ànd jeeg Serigne Mboup. Amina gën a kuy xeexe doole jàmbur. bés bu waaj nangoo sa doole nga toog xeexewul doole jàmbur. non xamante nañ dama ne la képp kuy xeexe doole jàmbur bu waaj nangoo dooleem nga toog. waaw non xam nañ ne Modou Ndiaye Rahma ay at ci gannaaw mënul woon dara puusul paasut randuwut talalawut deful dara ñun ci marché bi lañ ne doon ay xale yu ndaw mu yar ñu fii mu nekk diggante mbaaru xartum ak seen kër ñun ñu nekkoon kaniwoo nekk xale bu ndaw amoon na sax ay surnom yu ñu ko doon wax xaw ma ay Ndiaye Alizé xaw ma nu mu demee noonu waaw boobu ay xale lañ xam nañ li xew xam nañ lépp. choix au président de la république ngay waxal ni de. Modou Ndiaye Rahma ki président de la république wóolu. par défaut. ah mais pourquoi par défaut. le président de la république a bien choisi Modou Ndiaye Rahma. par défaut parce que jàpp na ne moom moo war a mën a. gis nga man Amina xale laa mais lu sama jabar yor ba bàyyi man bëgguma. mais est-ce que affaire commune affaire jëkkër ak jabar la. waaw mais non moom. commune Modou Ndiaye Rahma Kaolack la dëkk comme ni Mariama Sarr dëkkee Kaolack. xam nga gis nga businessman privé mooy Modou Ndiaye Rahma dégg nga mariage temporaire la woon rek bëggoon a nax maire bi mais yàlla dimbali na ko ba am na ñaanu waajur moom suñu yaay ju baax jooju Mariama Sarr. tey da ngeen koy tagg ak ñi ngeen fi defante yëpp. non mosuñoo defante ak moom. mosoo déedéet mosoo gis benn élément Serigne boobu mos a taxaw yàq Mariama Sarr lu mel ni xamee. yéen bi ngeen di defante fii nii ci wàllu Auchan Serigne Mboup ak Mariama Sarr fii wax di mel ni. non xoolal tey ngeen koy tagg ndax Modou Ndiaye Rahma mooy candidat. Serigne Mboup mos a defanteeg Mariama Sarr ci problème Auchan. non problème administratif la rek. te biñ tracé ba tey déggoo Serigne boobu waxaat ci dara. est-ce que mën nañoo xaar kon léegi ñi nga xamante ne ñooy waa mairie bu Kaolack wala sax farandoori maire bu Kaolack bi nga xamante ne moom la ñu war a remplacer ñi. ànd si ak Serigne Mboup. ànd si ak. ak Serigne Mboup ànd si ak Serigne Mboup jàppale ko. nu muy ànd ak Serigne Mboup nu muy ànd ak Serigne Mboup ñu bëri ci ñoom ànduñ ci candidat. Serigne Mboup mooy le futur maire de Kaolack. mais loolu sa gis-gis la loolu tollaguñu ci. déggul amul gis-gis. mais loolu tollaguñu ci. dama ne la. d'accord bu Serigne Mboup mooy futur maire de Kaolack bu la neexee mën nga ko wax mais tollaguñu ci urnie moom la ñuy natt moom nattaguñ ne Serigne Mboup mooy maire Kaolack. nee naa la ne jàppaguñ ne Serigne Mboup mooy maire Kaolack mais comme ni nga ko waxee ngeen ne mosu leen am benn problème ak Mariama Sarr ndax li ma question bi ma la posé mooy ndax ñi jàpp ngeen ne ñi ànd ak Mariama Sarr te ànduñ ci candidature Modou Ndiaye Rahma mën nañ ñëw ñu fekk si leen. non xam nga boo waxee loolu ku am gis-gis nekk visionnaire laa wax di nga votal président Serigne Mboup. ñeen def leen benn démarche jëm ci ñi nga xamante ne ñoo ànd. non ñun def nañ waa ji ngay tudd moo defut depuis que ñu validé candidature ba tey taxawut fenn fu mu taxaw. yéen da ngeen ban démarche ngeen. xoolal dëkk baa ngi nii. li fi yëngu non benn activité politique bi fi am yëpp c'est mouvement ADK. àndu nawle bu président Serigne Mboup moo ko fi def ci Kaolack amul kenn koo dégg. ñi ma fi limal ñëpp yéen a ngi def ay démarches ci ñi nga xamante ne ñoo àndut ak Modou Ndiaye Rahma te nekk ci APR. waaw mais ñun xam luñ bëgg. maire Kaolack la président Serigne Mboup soxla te incha allahu rabi dinañ ko yëkkati ba ca kaw teg ko ci ay loxoom ne ko la voie est libre doxalal ñu dem jeunesse banque sa gannaaw. léegi lan moo tax ngeen jël Modou Ndiaye Rahma def ko seen adversaire. non defuñ ko adversaire candidat yu bëri non moom moo ñemewut du yéen ñoo xam ne tekkuñ dara xam nañ leen pour ñu engager Serigne Mboup te Serigne Mboup du ko tontu Serigne Mboup du ko tontu ndax nee nañ ko téye sa làmmañ am nga jeunesse bu la mat dinañ tontu te duñ dépassé te buñ paree ñëpp dinañ leen respecté Serigne Mboup war a tontu mu Ndiaye Rahma non waru ko tontu du adversaire am ñun ñooy adversaire am ñun kuñ jox marché 9 ans joxewee caabi
nga bëgg ñoo laaj suñ maire bi ñaata at ñu la ko jox xanaa ñun dañoo dof ñun dofuñ fu mu xëy suba dugg fa bu ngoonee ñu gont dugg fa ñun jeunesse bi waxuma Serigne Mboup de mouvement des jeunes ADK ñun danañ fa jaar fu mu xëy suba moo njaaram fu mu xëy suba jaar fa suñu wàccee danañ gont dem jaar fa ñun ndawi Serigne Mboup di fàttali rek ne yéen a ngi suivre ci Kaolack TV ak seen émission à vous la parole dégg ngeen li nga xamante ne moom la ndaw yi demee mais ñu dugg tuuti ci actualité nationale démb gis nañ li nga xamante ne moom moo xew Dakar ngay ndaw ci nga xamante ne ni moom mooy maire bu Mermoz di Barthélémy Dias ndax yow en tant que ndaw jàpp nga ne réewu Sénégal ci jamono ji ñuy waxee soxla na ñi nga xamante ne ni mooy acte yi moom mooy am ci réew mi ay leader politique di ko porté ku mel ni Barthélémy Dias naam candidat la sax ndax mënoon na defee neneen ni mooy li mu defee démb. waaw mais foofu Amina c'est que me posé nga ma question bëgguma ci woon wax sax mais ku ñëw ci gerte d'or bi président Serigne Mboup doon def samedi passé ku déglu discours am bi mu wax rek satisfaire na àdduna di ñaan yàlla ñu dem ci élection yu dal ànd ak jàmm ki ñu gañe félicité ki gañe ñu ànd defar Sénégal defar Kaolack loolu moo ko ñaar yaakaar naa message boobu mu lancé moo waroon a yegg ba Dakar parce que jàmm ji nag moom kenn yoroo ko ku dul état du Sénégal parce que moo yor doole ji moom la ko suñ borom jox moom moo war a wàcc tempérament am gérer ko ñu dem ci élection yi jàmm ak salaam ñu génn seeg jàmm ak salaam kiy gañe gañe kiy ñàkk jàng kiy ñàkk ñu dem utiwaat leneen ñun loolu rek la ñuy ñaan te ñu ngi koy ñaan képp koo xam ne candidat nga def ko ci transparence yu leer naññ ñu dem voté ci élection yi jàmm ak salaam génn ci président Serigne Mboup nekk maire Kaolack ñu xëy suba utiwaat leneen. en dehors maire Kaolack président Serigne Mboup bu génnee ci élection yi comme nee ngeen moom mooy futur maire Kaolack. waaw loolu moom am na moom mooy futur maire bi waaw. président Serigne Mboup bu génnee ci élection yi pare na yi tamit ngeen àndaat ak président Abdoulaye Macky Sall demaat liggéey. ànd ak kan. moom président Serigne Mboup. mu ànd ak defoon d'un mouvement de soutien. ndax gis nañu mouvement de soutien la woon ci président de la République. non musta am mouvement de soutien ci président de la République. non musta am. bés bu musee am rek génne leen ma ko. élection présidentielle Serigne Mboup ma àndal. non. élection présidentielle kenn mënu laa wax ne kii la àndal neutre la woon man mii di wax ak yow nii man mii di wax ak yow xam naa ci lu bari parce que man mii fii ma toog nii fii lañ ma montelee cellule Pastef bu Casaville man maay président cellule bu Pastef bu Casaville. te yooyu jamono. ba jusqu'à présent nii maa la ko wax mais Serigne Mboup fépp foo dégg ne am na mouvement de soutien ci président de la République ca campagne yooyu génneel moo ko amut. élément neutre la musa doon ca campagne. après les élections. non lii am suba moom wala taala xam yàlla rek a xam. mais yéen a ngi koy naal. non dama ne la lii am suba. mais un opérateur économique. xam nga àdduna sosoo ba léegi. dégg nañ xam nañ ne opérateur économique du contre état. waxin la rek. non loolu moo am tey. te mooy dëgg Serigne Mboup est-ce que tamit jàppoo ne su nekkee maire comme ni nga ko waxee sànq bu nekkee maire génn dem ñàkk ànd ak président de la République du am loo xamante ne ay jafe-jafe la koy indi. non du jafe-jafe adduna bi kii ne reste rien n'a rien Serigne Mboup addunaam gi yëpp da koo sacrifié ci développement ba mu egsi fii mu egsi coow li Amina coow li fii la am rek mais Serigne Mboup am na beneen commune bu ko doon am coow du am wallahi azim Kaolack la rek moo metti rek. pour yéen daal Serigne Mboup mooy l'homme parfait. ah bien sûr ci parcours am ak conviction. mu ngi ci suñu kanam loolu yëpp mu ngi ci suñu kanam moom lañ doon dalal muy Amadou Sembène nekk responsable des jeunes bu ADK bu Serigne Mboup di leen jaajëfal. ñi nga xamante ne yéen ñoo ñuy seetaan ci la Kaolack TV nga xamante ne mooy la chaîne leader resté leen rek scotché ak notre programme yaakaar naa le meilleur reste à venir te ci kanam tuuti di ngeen gis lu bees tàkk ak waa Kaolack TV ak équipe bu Kaolack TV di leen wax rek ne ñu ngi wéy di leen tànn ñi nga xamante ne ñooy leader yi waaye tamit ñi nga xamante ne ñooy ndaw ñi ànd leader da ci am solo lool ñu natt leen ba nga xamante ne ni ñoom itamit dinañu mën a rek wax ci seen i leader dinañ leen indilaat tamit beneen invité ci lu yàgg dara ci li nga xamante ne mooy seen émission à vous la parole Amadou ñu ngi lay jaajëfal bu baax. waaw Amina ñoo ngi leen di gërëm aussi di leen sant bu baax di rafetlu taxawaay bi
di aussi di leen jaajëfal dale ko ci yow di la nuyu di jàllale nuyoo bi jox ko Thier ak caméraman yi di ko jàllale si DG Go moom sama góor la xam naa ci dara di leen wax ne ndaw yu mel nii moom la président Serigne Mboup soxla projet yu mel nii moom dafay bëgg ndaw bu am ambition ndaw bu am gëm-gëm ndaw bu am fitu traversé xal président Serigne Mboup loolu la gëm te moom loolu la ñu jàngal ne ñoom bu leen tooñ bu leen xuloo am leen lu ngeen bëgg am lu ngeen di bañ projet bu ngeen am ñu andi ko ñu jéem a xool nuñ koy réaliser Kaolack rek la bëgg loolu mooy problème bi may lancer appel nag ci ñenn ñi ñuy tudd ci ñenn candidats yi am na ñoo xam ne du ma tudd sax seen tur parce que tudd leen may leen bës la te moo ko def campagne yaa ngi suñu kanam dinañ daje ci terrain bi plateau yaa ngi fi dina gën a yaatu dinañ gën a toog austère di waxtaan di jaajëfal bu baax a baax suñ président Serigne Mboup DG Mbaye Ngom docteur Mbaye Gueye ak Tata Ndeye Lobé su ma limee jum di mention spéciale aussi suñ président des jeunes Baye Dia engagement beeg taxawaay beeg lii yëpp su amee grâce à moom la ñu ngi leen jaajëfal bu baax di leen jox beneen rendez-vous incha allah ba beneen yoon baax na jërëjëf. ñun tamit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax comme ni ma ko waxee woon sànq rek seen émission la woon à vous la parole di wéy rek di dox ci li nga xamante ne nii mooy seen mbégte ndax li ngeen bëgg rek loolu lañ leen daal di defal maa ngi jaajëfal bu baax a baax sama ñaari caméraman yi di leen jaajëfal bu baax du ma daay di leen jaajëfal à chaque fois bu ma leen soxlaa rek ñu gis sama pegg ngir rek di daal di doxal li nga xamante ne nii moom mooy chaîne buy di la Kaolack TV la chaîne leader des leen di teewlu suñu ay programme jaa ngeen jëf